at waajooju ñëw juddu biir Sénégal dëkk fu ñuy wax Yoof samp ko man loolu la ñu wax de dàq géej gi randu kee julli ci géej gi te mënul defar bato kee dàq géej gi te déglu leen waaji rek déglu leen waaji bu baax a baax kër yi géej gi nga koy nangu guddeeg bëccëg kooku ane xam-xamam ñu ëndur ñu Omar Fuutiwu Taal dafa daw dugg ci doj te ba léegi yonent bi li mu tagg amul kenn ku ko def ci kaw suuf loolu la ñu wax de loolu de la ñu wax xam nga ñii maanaam dañoo seen sànku man dafa maa jaaxal di ko xam ni sànkoom lépp ci xel la ko teg ñu jóge foofu gaay indil ñu Baay Ñas yan gaay yow yan gaay la ñuy wax jar na seetaan borom faydu bi borom flambeau bi tàkk comme sama kiiwu oto bi flambeau bi tàkk ne bon soo demee sax moomul oto bi maa xam ñu foofu rek dañ moom lépp luy leer ci kaw suuf moo ko leeral moom mooy yàlla mooy yonent bi déedéet kay yow yaa bëgg a wax loolu kay mais kenn waxu la ñu mooy yàlla mooy yonent loolu kay yow yaa ko ci yor ñu jóge foofu dal ca laay ga ñu ne seen maam ay Moxtaar moo nekkoon yonent bi weex tàll déedéet loolu kay kenn waxu la ko xanaa ñooñu suñuy waxee dañ lay wax ne maanaam moom moo doon waaw ñoom xanaa loolu la ñuy wax mais kay waxuñu la ñun moom moo yonent bi xam nga lii mooy jaxase ak maanaam ba neex làmmiñ man Sénégal yi daf maa jaaxal nekk ca Makkatal Mukarrama liggéey fa lu mu fay liggéey ba dee jóge fa ñu toogaat junniy at waajooju ñëw juddu biir Sénégal dëkk fu ñuy wax déglu leen bu baax baat boobu nga wax ba dee man nag maa jaaxal ñoom daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu ñuy wax ni annam inna maanaam comme li alquran di wax ni innaka mayitun xaw ma lu ko alquran waxee noonu daal ñoom daal boobu daal sens bi dëgg lañ déggul Yoof samp ko man loolu la ñu wax de dàq géej gi randu kee julli ci géej gi te mënul defar bato déggal kee mu ne kee julli ci géej gi te mënul defar bato lépp daal ci xel la ko teg man waa ji yërëm naa ko de kee dàq géej gi te kër yi géej gi nga koy nangu guddeeg bëccëg kooku ane xam-xamam ñu ëndur ñu Omar Fuutiwu Taal dafa daw dugg ci doj te ba léegi ñun mënuñoo gas ay tunnel jaarale ko ci suufu montagne ñooñu dañoo bokk ak yow ñooñu koy bokk ak yow fi mu ne sa làmmiñ kese nga yore sa làmmiñ kese mooy sa ak sëkk yi sa mën-mën da koy waxal rek ak xam-xam boobu mu am ñu dëkkee gàmm dëkkee màggal dëkkee lëmbal dëkkee sabaru dëkku déedéet di koy kenn dëkk bu fekkee lëmbal boobu ngay wax xanaa kay yow yaay ñaaw làmmiñ rek nga wax loolu mais kenn waxu la ko mag ñu baax ñi li fi yàlla def ni ko Mbaye Sy Mansour waxee Sénégal deret du fi tuur ndax yàlla daf fi def lu amul fenn ci Sénégal mag ñu baax ñi fi yàlla def loolu la Mbaye Sy Mansour wax de mais loolu da nga kaa weddi yow ok xanaa sañoo koo weddi nag yow bon nga waaye am na ñu baax yow mi ngi wax bon nga waaye am na ñu baax ndaxte sa làmmiñ bi nga yore di ko wax yore ko di wax ñu ba mu ñoo xam ne man daal yërëm naa rek te waa Toobeen googu dajee ko nekk ci suufam ba indien yi xërëmkat yi ñoo ñëw noq leen dàq leen fa jël seeni suuf ay sëtam la ñu def loolu te ba léegi ngaangu ci wax Muntaxa jóge fële toog nit ñu indil ko ay valise ak ay mallette mu dégg loolu wallaay ñi ñoo xamadi te réew ne Muntaxa jóge fële ñu koy indil ay valise yow yaa nga xanaa ko loolu nga leen ñaame yow ñooñu waruñoo liggéey ñu war a di liggéeyal ngir lan daf ñoo am fi ñu féete feneen foo xam ne foofu la ñuy liggéeyal ñun loolu la rek li leen seeni bët ne seen toogaay bii day maa ngi jàpp ne maa ngi gis toogaay bi comme bisu yow mal xiyaam nii da lañ ñuy dajalee rek ne leen dem leen biir aljana mais ñun duñu nekk
nekk nday ay nit non mais non yow moom yaay nekkul ay nit yow moomu di wax noonu nekkul nit waaye li ngay wax lii yëpp sa xel nga ko aju sa xel nga ko natte yow daal maanaam li ngay wax loolu génn waaw sa xel boobu ngay doole noonu génn ci nga taxaw noonu mais tekkiwuma dara maa ngi nii waaw fi ma daan fanaan ay foosu day moo fa daan ballu bon nekkul ñàkk tekki dara de am oto du tekki am kër gu rafet du tekki xanaa yi danga kaa def tekki rek ma koy dékku jaar ci université yi jàng ba bëgg a dee kenn faalewu ma jógee sama réew dawee fa ñëw ci mu réew mag néegu mag ñu boñ maa ngi nii moo taxin nga torox ñi ngay wax ni yëpp kay waxu torox dëgg xam nga ñii fi ñu jaar ak yàlla ñii relation bi ñu am ak yonent bi bon yow mënoo soo demee mosoo tëdd ba gis lu ñu roog yonent bi sax li ma yor nii sàcc ma ko dama koo liggéey mu lew ma du ay tappale du ay fen du ay loolu di sa problème la yow nga ñu koy wax dara ma ko may liggéey mu lew ma ñëw jënd ko man mii tekkiwul dara de sama réew tekkiwuma fa dara kenn faalewu ma tekkiwuma dara li may wax ok jarul nga ñu koy wax loolu wane na ko maanaam li nga teg ak tekki loolu ñun te defuñu ko tekki est-ce que ñoo ngi dégg tekkiwuma dara laa la wax sama réew est-ce que yéen a ngi dégg ñëw fi yore fi samay kër jënd ko teg yore samay bien di dem ko ñëw faat xëy na loolu nga def tekki faalewu ma Serigne Touba ndax mayuma ko faalewu ma élagement moom sa moroom dañ nawlonte wuñu ak yow sax moo tax xam nga ñu mel ni dañoo mat a yërëm de wallaay parce que dañoo réer bëgg a réeral ñeneen wallaay maanaam fi mu ne lu muy wax yëpp nag dangay foog ni maanaam kon soo xoolee ay vérité la lay technique sa xel te ndikete yow xel parfois dañu koy nax